assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen nuyu ci nuyoob lislaam di leen ziyaar ci bis bu tedd bii ñu nekk, di leen ci baalu xaq waaye tamit di leen ci baal xaq. ginnaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ne moom mooy buur bi nga xam moom moo ñu bind, moom dong mooy buur nekk ki nga xamante ne moo ëpp yërmaane ci jaam ñi, nekk ku lewet domm ci jaamam ñi. di julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom mooy ab yonentam, nekk ndawam ci jaam ñi ak ay ñoñ ak ay saxaabaam. mbokk jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla, di leen dénk ragal yàlla, waaye tamit ma leen di bàyyiloo xel, di bàyyiloo sama bopp ci kersa. ñu am kersa ci jëflante bi nga xam ne ñu ngi koy jëflante suñu digganteeg suñu boroom. suñu boroom mi ngi gis ci lépp loo xamante ni ñu ngi koy def. buñ jàpp ne yàlla li ñuy def gisu ko. nañ am kersa suñu digganteeg suñu boroom. dañ am kersa suñu digganteeg malaaka yi nga xam ne moom la ñu boole ñuy bind jëf yi nga xam ne moom la ñuy jëf. kon bu ñu mooy boroom bi subhaanahu wa taala, ndax kersa dëgg-dëgg mooy nit ki cër yi ko borom bi subhanahu wa taala dox mu am ci kers yi ko borom subhanahu wa taala jox mu am ci kersa ci mooy ko. islaam nag dafa am jikko yoo xamante ni moom mooy jikkoom la jegleel. islaam ñu ngi ko jegleel jikkoy kersa. kon nañ leen fexeewoo nekk ñoo xamante ni dañuy ber kersa. kersa googu bu amee ci lañuy mën a yar génération bi nga xam ne moom mooy dikk buñ ko commencé. ci noonu tamit ci lañ mën a defara góor mu nekk góor goo xamante ni day am ku nekk responsabilité mën a taxaw. waaye tamit ci lañ mën a génne ay jàmbaar yoo xamante ni mën nañoo taxaw réew mi. waaye tamit kersa bu bëree te yaatu ci lay société mën a baaxee. kon mbokk jullit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jële nañ ca téere yonent yu njëkk ya ñu ne ca seen téere yooyu nit ku su amul kersa lu ko neex na ko def. ko nit ku su amul kersa lu ko neex lay def. kersa nag naka jekk dafa mas a am ba xeet yi ñu jiitu woon dañoo nekkoon ñoo xamante ni dañoo amoon kersa. looloo tax borom bi subhaanahu wa taala nit ñiy nettali ci xissa yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ba mu demee Madyan ca Shuayb, jigéen ga dikkoon doom ko woot. borom bi nee na ba ko jigéen gi dikkee doom ko woosi ne ko wul sama baay Shuayb, jigéen jooju ko bari kersa la woon. ma nga muur kanam ga, ba muy dox tànk yaa ngi jaxasoo ndax kersa goo xamante ni am na ko. sallallahu alayhi wa sallam nag moom moo ëpp ñépp kersa, ni ko borom bi subhaanahu wa taala waxee. bu nit ñi daan nekk ci buntu këram, nekk ci biir néegam, dana am kersa wax leen jug leen dama soxla sama bopp, ba yàlla wàccee ci moom ab aaye daan bu ngeen fajatee seen soxla ba pare na ngeen tasaaroo, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam def leen rus a wax dem leen. ana kersa tey ci jigéen ñi fi ñu toll nga xamante ne daanaka la ñuy sol na la ko yàlla nëbbu, ñu rafle la ñuy doon, seen yaram nekk ci bitti la duñ ko yëgal seen yaram. ñuy dem fu nekk, moo xam góor ñi leen romb ñu ngi leen xool wala xoolu ñu leen faale wuñu loolu. ana kersa tey ci ki nga xamante ne dafa làqatu di xool ay film yu bon. ana kersa tey ki nga xamante ne mi ngi tux ak a naan di tërëf ci mbedd yi. ana kersa tey ci internet bi nga xamante ne lu ne ñu ngi ko cay def ak di ka ci wax. mbokku jullit ñi, kersa mooy li nga xamante ne mooy defar nit, mooy taaral lislaam, mooy taaral ngëm, tey mooy diisal balance ëllëg yomal xiyaam pour mën a nekk jëf yoo xamante ni yu diis lay doon. kersa nag dafa am ak rus, ñu naan xayaa ak xajal. kersa ak rus bokkewuñ. nit ki mën naa rus ba du def lam waroon a def ci wàllu diineem, waaye nit mën naa am kersa balam war a def ci wàllu diineem daf koy def. benn bis dafa am benn jigéen bu sàccoon bu bokkoon ci giir gu tedd, ñu naan ko almaxzume, ci giir googu la bokkoon. ñu naan kan moo koy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa war a dagg loxoom. ñu ne kon ne ko soppeem bi wax muy Usaama. Usaama bi ko waxee sallallahu alayhi wa sallam keroog dafa mer ba na fut, daan na ko yow Usaama ndax danga may tinul
ci loo xamante ni yàlla moom moo ku def lii nañ ko def lii ndax dag moo ciy tinul daan ne ko maa ngi lay giñal ci yàlla sama doom Fatima tey bu sàccoon damay dagg loxoom. xoolal sallallahu alayhi wa sallam li muy am kersa bi dina taxawee dafa na Usaama bu ma ci tinéewte sama doom Fatima bu sàccee damay dagg loxoom. kon nit ki kersa wuta tax du yittewoo diineem waaye kersa wuta tax du laaj mbiru diineem. xoolal jigéen ji ñu naan Ummu Sulaym dafa laaj sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax jigéen bu géntee di sëy dafay sangu yoon sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw bu ndox génnee ci moom dafa war a sangu. kon jigéen googu kersa taxul mu ñàkk a laaj diineem ba laaj ko sallallahu alayhi wa sallam waaye sallallahu alayhi wa sallam tamit kersa taxul ba mu doot ko ne ko bu gisee ndox dafa war a sangu farata. xoolal keroog Omar bañ jugee ca guerre ba séddale ñaari yére ñi séddale yére mu am ñaari yére dafa am koo xamante ni ba muy xutba def na ko duñ la déglu li ngay wax ndax dangaa am ñaari yére ñu am benn yére. Omar jug wax ca kaw ne ana Abdullahi sama doom mu ne ko maa ngi nii mu ne ko est-ce que yére bi ma mottalee sama yére bi joxoo ma ko mu ne ko waaw waa ji nag na ko waxal léegi dañ la déglu. kon kooku kay kersa tax na ba laaj na àqam waaye tamit Omar tamit ñàkk kersa taxul ba mu nangu dëgg ga waa ji wax daal di woo doom mu laaj ko. Omar moom mas nay xutba tamit di wax ci jigéen ñi liñ leen cene dafa cher jigéen daa jug ne ko yow Omar ndax yàlla daf ñoo jox lañuy xañ ndax yàlla moo ne bu ngeen takk jigéen da ngeen def ñoom alal. Omar ne ko wax nga dëgg de loolu yéen a ko moom. kon kersa taxul ba ku jigéen kooku mën a défendre ay jigéen moroomi jigéenam bañ jox leen seen ak waaye tamit Omar daal di nangu dégg. mbokk jullit ñi kersa mooy jikko ji nga xamante ne su baaxee rek nit ki daal di baax waaye bu suñ ko noppee am daanaka sore ku ñu bàyyi ma yal na yàlla def ñun ak dégg ak topp yal na yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar nangu suñuy jaamu yàlla yomb na yàlla yal na ko yàlla def wasalaamu aleykum wa rahmatullah qumu ila salaat.